ahlan bikum Amadou Ba fa tontuwaat Ousmane Sonko na ko d'accord naa ci li nga bëgg mooy ñu xamal débat waxtaan ci kanam sénégalais yëpp di dégg waaye man tamit faa xam samay régal de charte ba ca njëkk mooy mbooleem lu soxal Sénégal fañ koy waxtaanee ñu ne déeta waaye mbooleem rapport yoo xam ne yow Ousmane Sonko yaa ngi wax naan fañ ma cee kepp ak wala faa def doxalin bu jaarut yoon rapport yooyu yëpp su boobaa fa nga ma koy jox génne ko mu leer nañ kàddoom yaa ngi ca Le Quotidien yéen a kaay ca teral yéen a kaay fa ko wax sax na ko yow Ousmane Sonko fa nga maa nammu faana fa ngaa nammu toog bi ñu daan toog di waxtaan waaye xamal na pare naa pour ñu amal débat bi enquête yéen a kaay ne débat Sonko Amadou Ba choc la nar a doon ci ñaari style bokkuñ doxalin yow seetal kii gestionnaire bu mag la ka ca des juriste la kii système bi la bokk ka ca des anti système la nit ñi politique tamit du benn info yéen a kaay ne man daal faa seetlu leen débat Sonko Amadou Ba bii fi mu toll nii fa muur fa rey ba mu dee Macky Sall ak Barthélémy Diaz yow seetal ak fi mu toll nii sénégalais yi ci wàllu politique li ñuy waxtaanee bët bu set rawatina fan yëpp mooy débat Ousmane Sonko Amadou Ba Ousmane Sonko Macky Sall moom fa réer mër kenn tuddatut ko Barthélémy Diaz yi waxi nopp politiquement gars yi fañ leen a rey ndax fa ñëw suulu fi mu toll nii Vox Populi ne xataraayu Sonko ak Amadou Ba ñoom ñaar ñii fi mu toll nii ñoom ñi ngi amal débat bi sax te débat bi jotagut Sonko fa ko njëkk a oo na ko faa bëgg ñu débat Amadou Ba na ko d'accord naa Sonko waxaat ko na ko le 28 wala le 29 tànnal bés bu la ci neex nga andi journaliste bu la jege ma andi journaliste bu ma jege ñu seet koo xamante ne fay nekk ci digg ba journaliste boo xam ne moo koy modéré Amadou bu ñëwaat na ko d'accord naa waaye man it faa am ay régal Sonko na ko man it faa am ay régal kon kay ñoom ñu ngi ci débat bi beneen débat bu am nag ca biir Pastef presque yéen a kaay yëpp fa ñoo xëy di ñu ko yëgal yow seetal Samba Ndiaye bi nga xam ne njiiti réew mi Diomaye Faye fa koo fal PCA bu SNHLM li ni mel fa jur malaise ca biir Pastef maanaam waa Pastef ya d'accorduñ fa ñoo bañ ba tëdd ca naaj wa ne duñ seetaan mukk njiiti réew mi Diomaye Faye di fal Samba Ndiaye ndax moom Samba Ndiaye moomu fa yàgg a contre procès bi fa yàgg a toog di wax ju ñaaw ci kaw Ousmane Sonko te fa yàgg a ànd ak Macky Sall li gars yi xeex projet bi yëpp ñuy tëj nit ñi ko jàpp ak rey boobu ma nga ca wetu Macky laata wotee njiitum réew yi nag ci la dem ca coalition Diomaye ba bokk ca te mooy yéen a kaay ne waxuma la sax militant Pastef yi ak patriote yi waaye responsable ponkalu Pastef yi sax génn neen ñaawlu li ni mel ba tax fa ñoo sàkku ci Diomaye Faye njiiti réew mi mu deltu ginnaaw ci fal gi mu fal Samba Ndiaye yow seetal Abbas Fall fa koo ñaawlu na nañ ko dàq Sadikh Top fa koo ñaawlu na nañ ko dàq Guy Marius Sagna fa koo ñaawlu na nañ ko dàq Bassirou Thiam fa koo ñaawlu na dañ ko dàq Waly Diouf Bodian d'accord ci fa wax na nañ ko dàq ndax kii mës ta gëm projet bi fa ko yàgg a xeex léeg si ko yéen a kaay na Samba Ndiaye kay waa Pastef yu waxuñu ci moom dara nee nañ ko du fii xajoowuñu ak yow ndax waa ji fa yàgga yàq deru waa Pastef yi ak Ousmane Sonko di leen wax yu ñaaw vidéo yaa ngi fi ñëpp seetaan nañ ko kon nag Sonko ak Diomaye su fekkee respecté nañ militants yi nañ deltu ginnaaw ka jiite Pastef ca réewum Amérique nee na lii sabotage la te xaw ma kan moo fexe ba dugal turam waaye nañ ko corriger gaaw génne ko tekki ndomal tànkam Libération ne Samba Ndiaye nag fañ koo épinglé woon képp ca Cour des comptes ci doxalin bu jaarut yoon jamono bi mu fi jiitee sim naka noona tamit Madeleine Suzanne Lo moom i tamit fañ koo fal DAGE ci ministère industrie ak commerce te moom soxna soosu moom it Cour des comptes fa ko keppoon épinglé ko ci mbiru xaalisu corona bi lii yéen a kaay ne waaye farandooru Samba Ndiaye yi ñoom it fa ñoo tontu yi saf-sàpp waa Pastef yi fa ñoo wax ne gis nga patriote yi li nar a daanee Diomaye ak Sonko ñoom ñoo ko fi nar a andi ndax li ñuy def ni fay daanees Diomaye ak Sonko Moustapha Lo moo ko wax fa caa yokk ne patriote yi fa ñoo war a xam ne Sénégal du réewum buur bu ñuy donnoo te fa ñoo war a xam ñoom patriote yi ne 54% yi fal président Diomaye Faye nekkul waa Pastef rek su fekkee nag projet bi ñuy woote moom nii la mel nii lañ ko bëgg a doxalee mooy ne kon Sénégal moom fi mu jëm baaxut le verdict yéen a kaay na man sax fay laajte lan moo tax waa Pastef yi d'accord ci Mimi Touré ba président fal ko te ñoom mënuñoo nangu président fal Samba Ndiaye ndax ñoom ñaar ña benn lañ di ca Macky lañ nekkoon ku nangu kaa mën a nangu kii l'évidence yéen a kaay ne faa leen di wax leen nag coalition Diomaye président ñoom ñoo porté Samba Ndiaye ba président fal ko maanaam ñoo ko sant bu fal ko la dépêche yéen a kaay ne léegi man fay laajte coow lu bëri lu métti li nga xam ne xam na fi mu toll nii ca biir Pastef ginnaaw bu ñu falee Samba Ndiaye léegi ndax président Diomaye Faye fay deltu ginnaaw dàq ko wala boog fa koy bàyyi mu continuer en tout cas moom Samba Ndiaye moom bind na ne moom pare na mu défendre projet bi sant na président ci wóolu gi mu ko wóolu te fas yéene liggéeyal Sénégal Vox Populi na kaala de du yomb ci président Diomaye Faye ak Sonko de ndax patriote yi caaxaanuñ de fa ñoo wax na ko dàq jot nañoo sax tàmbali ab pétition boo xam ne ñi ngi ci 23000 signatures ci lu matu sax benn fan la yëf yi di mujj nag li ci kanam rawul ay gët li rawul Libération ba mu wax ñu ko mooy ne Ahmed Ndoye chroniqueur takk dere fañ koo teg loxo jàpp nañ ko de démb fañ ko def garde à vue ca gendarmerie bu sibi xotaan yéen kaay bi ne Ahmed Ndoye kay faa ko jàqal am na problème bu mag yow seetal xam nga luñ koy toppee fa doon dawal oto te amul permis ay ku di laajal Sidi Diop ba pare fa fàdd ab xale gaañ ko ca oto ba doonte tayut ko nag ñu ne déetawaay fa jëfandikoo ay kayit yoo xam ne wérut ak la
enquête ba njëkk a wane ma ngi ca biir yéen a kaay ba info yéen a kaay na Cheikh Yérim Seck nag coowal Ahmed Ndoye Lo bi fa wax na ca police bu Sénégal doxalee jaarut yoon ba tax ne fa ñoo fas yéene porter plainte police bu Sénégal Vox Populi ne bi ñu amal lancement 2DL ci la ko xamle dugg na nag attaqué nguur gi ne fa ñoo fas yéene ñàkkanteeg ñoom duñu leen may dara l'observateur moom fa gis ne Sonko ak Jomaay daal séddoo ak nguur gu mësta am ci réew mi ñoom moom lañ fi def ci histoire Sénégal nag yéen a kaay bi ba tey fa dalal Anta Babacar Ngom yor yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal na Bilal Diatta fa artu Barthélemy Diaz na ko mayetuñ la ngay këtt ay saaga di ko dendaleeg turu Ousmane Sonko nee na ko soo ko defetee faa koy lijjanti ak yow léegi ko yéen a kaay na soxna ya bokk ca takko ak wàllu ñoom it fa ñoo dugg attaqué Jomaay ak Sonko GP yéen a kaay na Abdou Karim Sall moom fay xamal tournée ca Fuuta lépp ngir wote député yi nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na Cheikh Oumar Diagne fa organisé bëccëg boo xam ne mayee deret la ca présidence palais ba Vox Populi na jëf ju rafet la def nag te nit ñu bëri fa ñoo dem maye ji deret ngir jox ko hôpital yi ñi feebar te soxla ko soowe bakkan la de lu baax la point acti yéen a kaay ne parquet financier bi léegi tey mu commencé liggéeyam nag moo ñu jox ay marché ci tappaleeg xalalu réew mi ñu pasare léegi tey ñu xoolu leen si du quotidien moom fa xëy amal càmbar société civile bu Sénégal taxawaayam démb ak taxawaayam tey démb yéen a kaay bi nee na société civile bi fa yàgg a taxaw ci réew mu jub doxalin wu sell ak yelleefu doomu aadama ñu sàmm ko dëgëral suñ démocratie maanaam liggéeyu société civile daal fa mës a rafet ci réew mi fa mës a baax it nag waaye jamono ji nag société civile bii ñu gis njaw fa des aw xambin de des na ko xoolaat de yenn taxawaay ñi nga xam ne fa ñuy wax ne ay société civile leen xam na ci ñoo xam ne fa leen di jiiñ ne ay politiciens leen fa ñoo farak nguur ak ñii fa ñoo contre nguur ak man faay teg loxo ci réew mi yéen a kaay fekk fa xibaar bu yéeme yow seetal fa xam benn mère maanaam benn yaay fa jël doomam bu góor di ko doroge fa koy jox dorog rek te doom ja ñeenti at la am li ko waral mooy doom ji fa yore feebaru asma léegi na fañ koo digal na ko dorog fay faj asma muy mandiloo doom ji rek waa ma ne yaakaar naa bu yokkut asmam ba du ko wàññi de fa koy lor fa ngaa waroon a njëkkal jël dorog ba soo ko mosee ba xam ni mu lay def nga xam ne baaxut sa doom ji